ربي هني وخيبي مع المخبي سفى استهائي مع اختلالي من الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi seydina muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ndigalu Serigne Amdy Khady Fall xalif général des Baye Fall ci ndigalu soxna Saybata Aydara xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine waaye ci ndigalu Serigne Cheikh Atta Mbacké mu soxna Maguette Abdou Aydara bintu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine fas yéene yeesal taax bi nekk ci biir kër gi ñu bëgg ko yóbbu ci anam boo xam ni bu mucc ayib lay doon taxawal lu mel ni musée daaray alxuraan muy daaray kaamin ci kàttanu sunu borom bëgg nañ faa def ab benn jàkk joo xam ni képp ku ñëw kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine di nga fa mën a jullee bu dee alxuraanu karim di nga ko fa mën a jàng waaye musée bi lépp loo xam ni rek bagaasu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine daal di ko bàyyi na ko fi di nga ko mën a gis ñu daal di la koy wan muy patrimoine Cheikh Abdoulaye Al Yakhine mooy lim fi bàyyi woon taxawaay bi nag mbokk taalibe yi fas yéene nañ see taxaw loo xam ni bàyyi woon na ko fi ci kër gi muy patrimoine bi fas yéene nañ ko yeesal kon liggéey baa ngi noonu ñi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ñu tàmbale ko ci jàmm jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf safil baqaa bi fiika yallaahu yaa man lahul amru yaa man laa sharika lahu wasi' wa malik wa atliq fiika yallaahu waajahtuka al-yawma yaa rahmaanu murtajiyan fawzi bimaa shi'tu fi dunyaaka yallaahu anta ar-rahiimu allazii arjuu bi rahmatihi an laa ulaaqiya durran minka yallaahu malik yamiini wa qalbii su'la yaa maliki bilaa hisaabin bijuudin minka yallaahu xaddasta sirriya yaa qudduusu murtadiyan anni wa anka radiitu dahra yallaahu anta salaamu allazii sallamta kulliya min uyuubi nafsi bitayyin minka yallaahu yaa muuminu fi janaabi durra mahkadarin wa habliya al-amna fi daarayni yallaahu wa bilmuhaymin bishad istiraa'ika maa qad bi'tu sirran ilal jannaati yallaahu anta al-aziizu allazii abqii bi'izzatihi الإنس والجن والشيطان يالله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يالله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالنسيل اخترت يالله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يالله يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفي والرضوان يالله يا بارئ الخلق خذ للنفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يالله أنت المسوير خلد للنبي بشرا وسوّرني دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسد شكري يا غفار يا الله قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب ربي هني وخيبي مع المخبي سفى استهائي مع اختلالي